joxuñu len pour dañu mën dañ len jox pour ñun ñu noppul ci wax jek histoire bi li rek lañ len joxé xamnañ ñu mënuñu buñ len joxé dañuy tok fé ñun ñu tok fé ñuy xolanté ba seen 5 ans mat keneen ñew mais dañ len jox pour ñu noppul ci histoire bi suñ doom yi mëna jangi liggéey kat yi mëna xey liggéey gi suñu alal yi ñuy yaq mu mëna ñong lolo tax ñu jox len pour noppulu mais xamnañ ñi mënuñu sax nak ndax ko xamanteni ci salaire nga doon xaar sa buñ la joxé mëno indi résultat gis nga li am ci réew mi yépp day wone njiit yu télé njiit yu paréwul njiit yo xamanteni si senu télé dafa téla fay ci lu matul 3 mois ci bëpp secteur bo dem rek da nga fay gis ni télé nañ fa télé gu wër bo démé ci mbënd mi da nga gis ni yo télé nga dem ci santé bi nga gis ni yo télé est ce que du problème bi xoot lu xootay bobu nak mo nekkon seen kumpa ñom biñ nan état xam nga avant ñu ñew nan état bi ñom dañu fogu di état da ngay ñew rek mu doon ben scène bo xamanteni si da ngay japp di tiri légui na biñ ñewé ba tok de nga ñaan réalité de l'état té Ousmane Sonko togon na né mo gëmut lolu légui comme gëmuko nak nit ñi ñu ngi accidenté ni ci wut solution.